أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد بدائي بارك مام شيخ إبراهيم فال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبوكي جوليتي مبوكي طالبي fu ngeen mën di nekk rek si biir réew mi ak si biti réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafet lu baax seen ànd ak rajo télévision Lamp Fall rawatina seen émission bi di Jazboul Mouride ñu dellu si waat kon di santaat suñu borom bu baax a baax di julli seen sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba Khadim Rasoul sant maam Cheikh Ibrahima Fall di ziar ak ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké muy xalif général des Mourides mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ziar ak ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall xalif général des Baye Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di beral ziar ak ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu bunt maam Cheikh Ibrahima Fall ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ni ngeen koy gisee boobu ba léegi si annonce bi xam ngeen ni kon ñu ngi dalal sunu baay Moustapha Seck Baye Fall mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko surtout maam Cheikh Ibrahima Fall waaye gën kaa miin si kër Cheikh Serif Assane Fall Nawaru Kawsara di si ziar bu baax a baax Serigne Amdi Khady Fall mi toog jotaayu Cheikh Serif Assane di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ziaré mboolem njabootuk Cheikh Serif Assane gépp rek ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi Serigne Mamadou Ndaw Baye Fall xam ngeen ni ñu ngi koy ziar bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom gën ko taw féexal gën a yokk fanam te wéral yaram wi nag bu baax a baax barki maam Cheikh Ibrahima Fall te di ko ndokkeel bu baax a baax ci weeru koor gii nga xamante ni moom lañ génn xam ngeen mbokk yi namoon nañ jotaay bi waaye weeru koor gi sëñ Mamadou faaw ñu sargal ko ndokkeel ko ndax dara umpu leen ci ndogu yi nga xamante ni mboolem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu ngi ko doon taxaw ndax nag waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall weeru koor moom leneen la ci ñoom te ziar nañ la bu baax sëñ Mamour tey bëgg si taxawaay bu rafet boobu di ñaan si barkeb Baye Cheikh Ndaw mii sunu maam sa lépp yowoon rek baak Serigne Touba ak Cheikh Ibra bëgg nañ loolu te di la sargal bu baax a baax te di la ndokkeel di la wax ni gars yi mbokk yi namoon nañ la bu baax a baax tabaarkalla jërëjëf sëñ Alioune Badara aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa ansira xalqa wa razaya wa jinna wa seytaani wal balaaya maa balaa'i wa maha amradi wa biridatan xaaduli enradi asalaamaaleykum mbokki julli yi mbokki taalibe yi mbokk yi ñuy bàyyi xel seen télévision Lamp Fall ginnaaw buñ sante yàlla ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan lu baax sunu yaakaar Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi di ñaan Serigne Cheikh Jëm mu yàgg fi di ziar bu baax a baax ñi nga xam ne saa su ne ñu ñuy topp ni nga ko waxee saa su ne rek ñu taxaw jotaay bii nga xam ne mooy jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tey ñu waxtaane tomb yu am solo sax laay wax waaye du ñàkk rek bi nga xam ne moom mooy tomb bi nga xam ne dinañ ci dal muy diggante Serigne Mbaye Jaxate ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit xam nga ne Baye Moustapha Seck du ñàkk mu dugg ci raay bi ndax diggoon nañu ko mooy taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci raay bi bàyyi ko njaarim jëm Touba waaye tamit lu mel ne it jumaa ji nga xamante ne bii mooy jumaa Cheikhul Khadim sunu yaakaar te xam nga ne bu ñuy wax raay bi jumaa jee tax ndax yoonu saxaar gi jumaa jee taxoon ndax bagage yi waroon a liggéey jumaa ji ci saxaar gi lay jaar kon du ñàkk Baye Moustapha itam dinañu ci indil leeral ni nga ko waxee sa Alioune Badara di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nga xam ne àndoon nañoo ñoom ci liggéeyu koor gi xam nga koor gi moom suñu waxee xel yëpp na dem ci ndog yu am solo yi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy togg saa su ne ci fukki buntu kër yi ak lu topp man mën nañu fukki buntu kër ak ñaar wala fukki buntu kër ak benn ñoo xam ne saa su ne rek ñu ngi koy togg di ko yóbbul ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim di jaajëfal bu baax a baax sëñ Cheikh Samb nag Cheikh Mbacke Samb liggéey na ci liggéey ba am solo ak sëñ Abdou Ndiaye ñoom nekk ak ñun ca Touba doon ñu taxaw bu baax a baax ci saa suñ leen fëggee rek ñu jóg di ziar waaye mboolem njabootu Cheikh Ibrahima yëpp nag di doolee ñaanal bu baax Baye Moustapha Seck su borom yàggal ko fi bu baax a baax di jégalu bu baax xam naa soj meeg yooyu moo ñu xaw a jàpp moo tax xëy na jotaay bi na demee waaye rek comme que yaa ngi suñu xel dal na jërëjëf moo tax yàlla na suñu borom gën a yéwénal lépp rek barki maam Cheikh Ibrahima Fall xam naa ni toog jotaay bi dina xaw a jafe lool waaye nag ngeen ñaanal ñu rek ni ngeen ko bëggee xëy na mu amee ni te suñu borom woyofal seen yaram bu baax a baax barki Cheikh Ibrahima Fall Baye Moustapha ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di la ndokkeel di bégaat nag si jàkkaarloo waat ak sa jëmm ju tedd ji si jotaay bii nga xëy ni mooy jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall
fas yéene waxtaane ni ko sëñ Mamadou Ndaw waxee di wàllum ngasum raay mi liggéeyum jumaa ji waaye diggante bu am solo di diggante Serigne Mbaye Jaxate Xadimul Xadim ak nag maam Cheikh Ibrahima Fall gannaaw biñ la dalalee jàmm asalaamaaleykum auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila nasartani fa innaka nasiru mahawta ay bi innaka al basir huma salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasim lil mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana ya rabbana habli bi haqqil kawsari yunal hayati wa ujuri kasari rajawna ila naar fall li jannati kawsara sarifun karimun inda tuuba wa kawsara assalaamu aleykum aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Seydina Alioune Sëriñ Mamoud ñu ngi leen di nuyu bokki àdduna sépp foofu waaye nekk te dinu teewlu dinu gis dinu déglu tàmbalee ko ci sang bu tedd bi nga xam ne muy Seydi Saddaat di Cheikh Seydi Muxtaar yal na fi yàgg te ànd ko wér muy Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di xalifa général Baye Fall yal na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi te ànd ko wér di nuyu suñu sang di suñu bunt ci yoon wi di suñu sëriñ sëriñ Amdi Xadi Fall moom sëriñ Asan Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall baabu moom génn yàlla leen ko fi yàlla bàyyi ba ñoom ñëpp li ñu bëgg a liggéeyal seen maam ak seen i wóoju ci yoon wi ñu mën ko te def ko te ñu nangul leen ko te ma ànd koog ñoom sëriñ Mamoun sëriñ Aliou Badara bunt bi nu bëgg a tàbbi tey dafa yaatu xam naa dañ ciy tënk dara ndax lépp mooy jumaa ji rek jumaa ji nag mun nooni jumaa waaye du jumaa kaaba la de mbindum Sëriñ Tuubaa de génnewuma kenn lii may bëgg a wax sëriñ Abdulaat noonu Sëriñ Tuubaa li mu bind boo ko sëfee ci watab juróom fukki bërigo dina ko dis gan waaye benn murit du téléphoné ku bëgg na woote téléphone benn murit du téléphoné ni Sëriñ Tuubaa ni bind leen fenn jumaa fenn ci xës da yi fenn sama néeg bi sama kaaba gi sama tabax bi Sëriñ Tuubaa de mbind yëpp xës da yëpp jumaa du waxul jumaa kaaba gi mbaa néeg bi mbaa tabax bi wax na ni ci mel ni mbind ajjoo ilayya fa bayti kahbatun nusibat wa saahibul bayti indi wal hima hurima kon loolu moom du juma kaaba la ajjoo jamhu aj la ajjoo ilayya fa bayti aj leen sama néeg bi kat kahbatun nusibat Sëñ Tuubaa di nusibat saxal nañ fi kahbatun kaaba wa saahibul bayti ak borom kaaba borom néeg bi kon néeg bi rek wal hima hurima ci sama urumu Tuubaa bii ba muy wax fet dami waj al bii daariye kal madina barakatan wa kaabatan masona loolu rek ba muy wesar itam dañu inna baytullaahi haram tarfa'ul malaikati ila Tuubaa jumaa daal sëñ bi bind ko fenn kenn doon jàng na ko ci mbindum sëñ bi kaaba gi ñuy bëgg a waxtaan nag mu gu sëñ Tuubaa gii ci Tuubaa borom Tuubaa moo ko laaj boromam ba boromam may ko ñu ma nekkaloo ab tàkki fi ma attekaloo daara la xirata wala tan sax nasibaka mina dunya ci autorisation gouverneur général doxal ko ba mu am autorisation ci président France autorisation jumaa ji Sëñ Tuubaa daal koy tàmbali carrière bi njëkk ba 1926 la ku baax kii ko digle 1926 bu njëkk ba 26 yebal Sëriñ Fallu Mbàkke mu dem ndokk am na ñaari baat bu ñu ko jaawale Sëriñ Fallu dani xeer wu jëkk wa maa ko for xeer wu mujj wi maa ko teg waaw
xeer wu jëkk wa sëñ Fallou ko for sëñ Touba jóge Njaaréem ñëw Touba teg xeer wi ci loxol ndeyjooram mu ne xeer wu jëkk wa maa ko for waaye sëñ Fallou dem ndokk jëli ko sëñ Fallou ne xeer wu jëkk wa maa ko for xeer wu mujj wa maa ko teg ndax moo ko retiré jumaa ji ñu gas ko ba génne pax yi di gas fondation bi 1927 ku baax ki dem tubaab bi annulé autorisation bi waaw ñu annulé ko. jumaa jooju fu mu nekkoon Baye Moussa. jumaa jooju dina fi armeel fii jullee néew yi fi la sëñ Tuubaa tegeen xeeru jumaa ji li ko fa tàmbalee wut si jullikaayu it bi fa la jumaa ji nekkan bañ nga xamante ni ku baax ki dem nañu annulé ko ñu indi sëriñ Tuubaa fii ci bib gi fi bib gi nekkan mooy fii ñu ko def tey ñu toppatoo sëñ Modou Sa Mbacké alayhi salaatu wasalaam toppatoo autorisation jumaa ji ba am ko toppatoo ba raay bi ñëw moo woo sëñ Mbacké Bousso ni ko rëddal ma jumaa ji sëñ Mbacké Bousso ni ko rëddal naa jumaa ji sëñ Tuubaa rëddal na ko sëñ Moussa Mbacké ne ko loolu xam naa ko waaye man Mouhamadou Moustapha maa mënta julli di woon ko baax ginnaaw la ilaha illallah te boo fa mu nekkan suñ ko fa bàyyi woon bu ñu julli dañu woon ko baax ginnaaw kon jumaa ji dañ ci kanam ko baax gi sëñ Modou Moussa ne ko loolu xam naa ko waaye man Mouhamadou Moustapha sama taalibe mayuma may julli di woon ko baax ginnaaw moo tax ñu transféré jumaa ji fa mu nekkan indi ko moo tax jumaa ji jiital péncum Touba waaye jumaa ji daa jiitoon péncum Touba nekkante ginnaaw loolu taalibe Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam indi waala Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam ba nga xamante ni nag loola dem na muy liggéey beneen autorisation daal di bind jox ko commandant de cercle bi nekk Njaaréem mu def signature am mu jox ko gouverneur du Sénégal bi nekk Dakar mu def signature am mu jox ko gouverneur général bi nekk Ndar mu def signature am léegi nag nga ni ko am na benn ministre bu ñu yor muy ministre de la colonie nga xam ne moo colonisé Afrique francophone de la woyof fukki pays ak ñett pays bu ci nekk am na benn gouverneur waaye am na benn ministère boo xam te ni moo colonisé maanaam gouverneur yooyee li leen jox ndigal nga xam te mooy ministre de la colonie ba ministre de la colonie ñëwee fekk plan moom amal na ndax autorisation bi ci ko ànd ak plan ba la ñuy jël defaat benn autorisation ñu daal di jël plan bi ak autorisation bi daal di koy indi gouverneur général invité Cheikh Modou Sa Mbacké ni ko ministre de la colonie ñëw na kaay présenté ko plan bi ak nga jox ko demande autorisation ba mu ñëwee jox ko demande autorisation bi fekk am na lu ko gouverneur général waxal te dugg na ci li wax léegi da ko ne lan moo tax ñu annulé ko plan bi man autorisation bi ñëwoon Sëñ Touba mu ne ko autorisation bi ñu defoon Sëñ Touba suñu fóoree la bay ñoo na wax ni kii lii ngeen def du juma Kaaba la ndax borom Touba Kaaba la laaj te Kaaba googu bu taxawee ci Afrique nguur français day daanu ci Afrique francophone de la woy ba noppee tam construction bi li ci dem ci alal maanaam alal Sénégal jëpp dinañ ci dem Sénégal dootu France dootu jariñoo Sénégal ñaari cause yooyu moo tax ñu annulé wan lee Sëñ Modou Sa Mbacké ne ko bu dee mbirum Kaaba gi de moom xam naa ne ku baax ki li mu laaj boromam moom boromam defal na ko ba noppi man Mouhamadou Moustapha su fekkee man bind naa jumaa nag ma ne ko boo bindee jumaa ma accordé boo bindee jumaa nag ci la gouverneur général dooga nango accordé jumaa ndax booba mu ne ko jumaa damaa gis wuree maddiyu am nañu juma pire am nañu juma wax juma yi taxaw tubaab bi ne ko waaw waaye loolu juma te lii Kaaba la sëñ Modou Sa Mbacké ne moo bind juma waaye sëñ Tuubaa moom téere yëpp Kaaba li bind sëñ Modou Sa Mbacké ci ca xel ma rafet mu ni yàlla li mu def sëñ Tuubaa defe na ko ba noppi te dara du ko dindi naa def juma ngir mu taxaw rek ba tabax nga taxaw rek di Kaaba ministre de la colonie bi mu ñëwee daal di bind non accordé waaw jamono boobu France mën nañu ni benn avion la am wala ñaar ay Dakota avion yu ndaw ndax boobu gouverneur yi suñu dee voyagé bateau la ñu dugg Sëñ Tuubaa sax buñ koy bateau lañ ko dugal waaye boobu loola jàll na bañ am avion boo xamante ni ministre de la colonie bu ñu Afrique avion boobu lañ koy jox ndax Afrique am na ci foo xam ne amul géej ba ngay mën a dugg bateau ba mu signé non ba yéeg avion pour di wëri Afrique avion boobu génnul géejum Ndar
ba mu demee ba ca kaw ñetti moteur yëpp a fay. ba léegi ab français du la wax fu avion bi ne dara ci avion bi du la wax équipement ba ci nekkan dara. avion baa ngi ci newoon daal kenn xamul fu mu ne. kenn xamul foofu ba mu départ ba mu décollé. ba tiim gi jël altitude bi mu war a jël. ñetti moteur yëpp a fayandoo. mu tabbi ci géej gi ba léegi dara du boîte noire du kenn mën laa wax dara ci avion ba. gouverneur général bi ndax Cheikh Modou Moustapha xamal ni ko autorisation bi ak avion boobu dafa kalaate. léegi bindal baneen. ndax élire nañu beneen ministre de la colonie. mu bind beneen demande ministre de la colonie boobu bi mu ñëwee dafa wax ni yéen ñi fi nekk. muy gouverneur du Sénégal ak gouverneur général yéen ñi dëkk ak moom. ginnaaw accordé ngeen ko xam ngeen li fi ne mën naa am ma itam bind naa ne mën naa am. te daal di jël nañ dossier ba nag yóbbu France. ndax bu demee da koy présenté président. léegi nag xam nga ministre de la colonie ba lankan. comme moom mooy dem. te loolu deru murid yu dafa rafet. moom bu deman ku la fay weddi dara. waaye demul kii moom ba mu demee ñu accordé ci loolu bokk na ci lu ñu accordé autorisation bi Cheikh Modou Moussa Mbacké Aliou Sow Islam ña ko yàlla fayal. di ñaanal xalifa bi fi nekk. Modou Mokhtar. boo dem njabootu Serigne Touba. ñu mu ànd lan di liggéey loolu. ba loolu amee. gouverneur général. ni Cheikh Moustapha Mbacké bi autorisation bi ñëwee ne ko nag. jumaa ji. matériel bi ko tabax. matériel bi dafa diis. ay mbaam at nu ñu ko ak i fos. ak i gëléem. day am raay. raay bi mi ngi war a tàmbalee Njaaréem ba Touba ndax boo fekk na raay bi dem na Mali. waaw. ni ko te raay bi. ña ko tubaab yi ko fi defan. seen deret la ñuy jaayal. ci lan joor lañ ci mujj a xeexal. te jaay deret dañ koo tere. te alal ji ko war a mën a def. amoo ko. réunion boobu ci gaarum Njaaréem lañ ko defe waaw gouverneur général moo ñëw ànd ak gouverneur du Sénégal ñu dugg ci benn oto booba commandant cercle yi fos la ñuy war chef de canton yi day war fos ba ñu ñëw ni dal kër commandant bi ñu daal di fay jóge daal di ñëw ci gaar bi chef de gare bi di tubaab yii ñoo ko séqal gouverneur général gouverneur du Sénégal commandant de cercle bi chef de gare ak monsieur Balabé mi nga xam te ni moo nekkan directeur du chemin de fer ñoo doon tubaab yi ku baax ki Cheikh Modou Moussa Mbacké Aliou Sow Islam ñoom ak ay jàmbaar Cheikh Modou Moussa saa bàyyi ne na ma loolu dama wër waaw te naa la saa bàyyi ba muy ànd ak sëñ Modou Moussa Fall boobu sëñ Modou Moussa Fall ñaar fukki at ak ñaar la am waaw 1915 la ñu ànd kon looloo jiitu moo jiitu 29 yi ma lay wax sëñ Modou Moussa Fall 1893 la waaw ànd saa bay 1915 muy 22 ans saa bay am 18 ans kon teel nañu ànd mu ànd ak saa bay fukki fan ak juróom ci dundu maam si Ibrahima Fall ma jàll bàyyi ne ma bi maam ci Ibrahima Fall ñëwee booba Cheikh raa ngi fi waaw ndax ko baax ki dafa dem tàmbali bi daal tàmbali bi yàgg na ci ko baax ki dafa dem 27 28 waaw Serigne Fall dem Màkka ba mu ñëwee 29 la ñu tàmbali raay bi 1929 la ñu tàmbali raay bi def na fekk maam Cheikh Fall at ba 30 bi ko baax ki toogee Cheikh Modou Mbacké Aliou Sow saa maam Cheikh Fall toog sëñ Modou Moustapha Fall toog saa baay toog te ginnaawam. loolu wér. tey Baye Moussa. gouverneur général wax lii. ne ko raay bi tubaab yi ko fi defal seen deret lañu jaayante jaay deret dañu ko tere te alal. di ko war a def amoo ko. ay discussion yu bari. am na ci. ndax teg nañu leen. bilse. boo xamante ni. mooy war a doon moom mooy war a doon raay bi ak traversé yi ak xeer yi ñu koy bordé lépp ñu indiwaat techniciens yi nga xamante ni war a nekk 25 et poussière ay tubaab ñooy guidé gars yi di techniciens yi sëñ Modou Moussa Mbacké leen di fay ba noppi nag ñu indiwaat nag ni ne ko nag ne ko nag 1 kilomètre bu nekk 200 000 francs di nga ko ci dégal
200 000 si yooyu jamono. waaw te yooyu jamono. discussion yi loolu nag. mel ni dañu bëggul mu am ko ndax léegi am nañu autorisation waaye dañu leen teg loo xam ne dañu ko mën. suñu Moussa Mbacke ne teg. ndax ñoom ku leen pression ñu naan. waaye li ma waxal léegi rek. sëñ Abdoulaye. bi sëñ Assane Fall dooni xalifa la ko ne. kër sëñ Touba dafa am bañ. kër Cheikh Fall am bañ. ala lan mooy bañ kër sëñ Touba mooy ki toog ci jotaayu sëñ Touba war a digle war a tere te digle woo tere woo ko def lekk nga bañ kër sëñ Touba. loolu la Baye Moussa dégg naa ñu bëri ci discours yi ñu di ko nettali. maa ngi teew bàyyi Cheikh Ndaw a jàngal wala bataaxel bu ñu Tabaski ba ca yoor ba. ca tisbaar Tabaski ja. sëñ Assane Fall toog. bàjjen Fall Astou Fall soxna Ndiaye Njere toog. bàjjen Fall Mbaar toog. waaye dama bëgg jàll ci lii daa gudd. nga xam ne yaa ngi si jotaay bi daal. maa nga ci. ba ko sëñ Abdoulaye di wax. dégg nga. ni ana lan mooy mbañum kër Cheikh Fall. mooy ndigal jógee kër Sëñ Touba dugg kër Cheikh Fall. ba génn ko ci jëfuñu ndigal ko def lekk nga bañum kër Cheikh Fall sa es nañu baaraama ñu dafa amee. moo tax. comme Sëñ Touba yi ndigalu Sëñ Touba la muy jumaa ji te raay bee mën a tax jumaa jee am. tubaab bi indi nag ay sartu yoo xamante ni daal mel ni war naa mën a gàllankoor. baayama ni. monsieur Modou Sambake toogee nii. alayhi salaatu wasalaam. maam si Ibrahima Fall toogee nii. sëñ Modou Sa Fall toog ci ginnaaw sa maam si Ibrahima Fall. bàyyi ne sëñ Modou Sa Fall dañuy bëri. wër sa maam Cheikh ba jàkkaarloog moom ak sëñ Modou Sa Mbacke. moom sëñ Modou Sa Fall gay nañ jëloon. ne ko saa baaraam. wax ko sëñ Modou Sa Mbacke. ni ko loola tubaab bi wax nangul. lu mu la wax nangul. lu mu la wax nangul. lu mu la ci teg nangul. dëndal jël baaraam bu teg ba teg ko ci dënn ba ni ko man Moustapha Fall. li ko tàmbali Njaaréem ba Touba foo ma ñu tëral fa léegi dana fa tëral ak léegi. luñ la wax nangul. bàyyi ma ni. te boobu maam Cheikh a ngi toog. mi ngi toog. dina ci àddu. ah bàyyi ma ne ba si Moustapha Fall waxee loolu. mel ni gérik si bi ne si Moustapha Mbacke nangul de. loolu tubaab waxee nangul. man mu taa faal li ko tàmbalee njëriñ ba tubaab fu mu tëral fag bi ñu ma tëral fag bi saa baa ne saa mu se fa dafa def nii daal di fuddu waaw nam daan def rek daal di xeexee ah mu taa faal sama doom ji jërëjëf doom mu taa faal sama doom ji jërëjëf doom mu taa faal mu ne faal mu ne doomi sëñ Bamba ji fu mu doonim sëñ naa jiri nam fa doonim tey fóor jërëjëf doom ñu accordé loolee ñu tàmbali nag raay ba nekk ci ñetti tranche ndax 1929. lañu ko tàmbali ba 1932. ah 32 la àgg. la àgg de. daa yàgg de ñetti at lañu ko liggéey Moustapha Seck Baye Fall la wax lii. ko wet di ma daru ko dos ca dossier ci 29 la tàmbali ndax ñetti tranche la. dañoo ñëw dagg garab yi. waaw waaw. géométrie jël ñu dagg lu nga xam te ni 1 hectare la ñu jël 100 mètres. jëli ko njëriñ ba Touba lu fi garab ñu dagg ko. ci largeur nii. ci largeur. ba mu ni ñaay. ba genn garab. te njëriñ Touba mun nañu ko estimer si presque. 50 wala 52 kilomètres. 55 kilomètres. 55 ba ndax njëriñ ba Mbàkke. 45 kilomètres fee de 7 kilomètres. 45 ak 7 52. 52 kilomètres. dégg nga. ba mu ni ñaay. ca taalibe yi ñoo doon dagg garab. ñoo doon dagg garab. lu fa xew daal ñoo ñu wëlbatiku. ñëwaat tàmbalee ñëwate. fu xóotee bëpp ñu sëkk. fu kawe ñu gas mu wàcc. ba loola jàll. ñu ñëw na tàmbalee placé. di indi xeer yi ñu koy buure. raay da ngay buure xeer yi ba xeer ya jàll buure ba lépp di ay xeer nga doog indi raay teg doog indi traversé yu tëral. jël raay bi teg ci doog ko bolone. doog ko bolone waaw. liggéey boobu. tubaab bi ne Cheikh Moussa Mbacke. junniy taalibe ak juróomi téeméer nga may jox maanaam junniy manœuvre ak juróomi téeméer. techniciens yi man maa leen di jëlee France indi leen. 1500 personnes. 1500 personnes. saa maam Cheikh Fall daal di joxe juróom-ñaari téeméeri taalibe ca saasa. juróom-ñaar téeméer. juróom-ñaari téeméer. sëñ man du ma joxe téeméeri taalibe. waaw yoonu murid wépp seen doole ci des. ci. maa la ko wax.
kan moo jiite woon Cheikh Ibra njaboot gi mu joxe woon. Sëñ Moustapha Fall rek. Sëñ Moustapha Fall. léegi ba loola amee. gouverneur général ne ko. ñii itam dañu leen di fay ay solde lañ leen di wutal te solde yi ngeen di wutal duñ leen bàyyi taalibe yi. ñu liggéey ba weer dee ñu naa def nañ ko addee solde yi day jaar ci sama loxo ma woo leen jox leen ko. saa ba weer dee da ngay indi liñ leen war a fay. junni bi ak juróomi téeméer. nga paqueté ko jox ma rappel leen jox leen ko. ci waaye lépp ngir gàllankoor rek. waaw. waaye xoolal ab taalibe. diggam ak sëriñ bi kii mënu ci dara. taalibe yéen di def. bu weer wi dee suñu dajalee li ñu leen di fayee ba teg ko ci seen loxo. muy junni ak juróomi téeméeri taalibe yi. gouverneur général rappel leen teg ko ci seen loxo. kenn ku ci nekk soo ñibbee. nañ la ko joxewaat nga ko joxewaat addiya. ñu dajalewaat ko tegal lañ ko fa. bu weer dee ñu présenté waat solde boobu gouverneur général maanaam ñetti at yëpp benn solde bi mooy dox. benn solde bi rek mooy dox. suñu fayee taalibe yi rek ba lépp taalibe yi daal di dajalewaat lépp. sukk joxaat ko suñ bi addi suñ bi tegalal leen ko fee ba weer dee at. loolu lu ci tubaab man. positif bu murit mooy positif. noonu la kenn mënu ci dara. ba loolu amee. mu ngi leen tan yàpp la ñuy dundee. ndax liggéey suuf dafa diis. duñ leen bàyyi ngeen di leen jox ci réew mbuum. askan wi di faatu suñu samba suñu saafaane ko nangul moo nangu. ñaari gën ji néew ñaari nag yenn saa yi yett nag mu ngi aju ci dayam nag yi. ñett nag par bis bu ne yow mi. saamam si Ibrahima Fall. ginnaaw si Modou Sa Mbacké ngi fi alayhi salaatu wasalaam. te moom it ñoo bokk encadré liggéey bi sëñ Modou Moustapha du toog fa mu toog ñu naa fa liggéey ba ne ndax li ko suñ tubaab jaral kenn xamul nu mu toll. fu tubaab yi war a wàcce. sëñ Modou Moustapha Mbacké di ñëw ci jamono jañ fay wàcce. bis bu ne dina ñëw ci jamono fa ñuy wàcce. sans fa nga xam ne doomu suñ tubaab jiit nag du ko bàyyi mu ñëw ci ab àll ak ci garab ak ndànn fa di fa toog mu daal di sos daara yi néegu poire. néegu poire mooy néeg yi nekk si ab laat néeg yu rafet yooyu mu daal sos daara yi néegu poire daara yi néegu poire boobee ñu liggéey ko ba mu yegg liggéey ay per yi xati ndëppe per yi xati ndëppe mën naa sax moo gën a dëggalu tabax ndax boo jaaree ca ginnaaw sànni ci paan ndox dara dugg ci biir waaw lépp dañ ko rabbalante man nga xam nañ ko sosom néeg boobu dañu koy muur ba mu ne teg daaj nañu cadre bi ba noppi ñaari façade latéraux yi latéral droite latéral gauche day am bu ne day am 10 mètres façade principale bi day am 20 mètres lépp dañ koy ràbb ay per ci ginnaaw yi day am 10 mètres mu am ay wan ak am lépp Baye Moussa Wade xanaa da nga di entrepreneur ba ci kanam Baye Moussa kii xam naa lépp la rek da nga naan Baye Moussa léegi fu ñu ne fa la ñuy wàcce néeg boobu la Baye Fall yee yenu ci ndigal saamam si Ibrahima Fall waaw moom la ñuy yenu indi ko ci fi ñuy wàcce fi ñu war a wàcce tey ci kilométrage bi ñu dox ñu daal di gas jana yiir yi daal di samp jël per yi muur jël cour bi nga xam te ni 3 kii côté yi bu ci ne am na 10 mètres kanam bi am na 20 mètres nga xam te ni su wàcc jotee suñu Moussa Mbacké day génn ñu tegal ko chaise bi mbaa ñu tegal ko lal bi ci buntu néeg bi murid yëpp toog jàkkaarloo ko moom moo waxtaan ñoom gërëm leen ba suba. maanaam néeg bi da doon déplacé. day déplacé mobile mobile. suñ Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam Sam Fall. moom sëñ Moussa Fall mooy jëwriñam. mooy jëwriñam. moom mooy ñëw. su gërëmee ñooñu ci biir liggéeyam tey ba noppi. tubaab bi dañuy wax ni bu subaa. barab sangam la ñuy wàcc ji. te nangay mètre la ñu war a liggéey ci la ñuy wàcc. su nit ñi demee am na équipe boo xam ni ñoom ca saasa lay daal simpi néeg bi moom. ci guddi gi. simpi néeg bi dem fa ñu war a wàcc suba daal di koy nettoyer aménagé ko gas ko samp ko muur ko ci guddi gi. ba lépp ni teg néeg bi day mel ni néeg bi moom fii la mos a dëkk. waaw bu subaa su wàcc jotatee toujours sëñ Moussa Mbacké dañoo ak sëñ Modou Moussa Fall.
ñu taxawu liggéey ñu taxawu liggéey noonu la def ba bi ñuy gor garab yi loolu néeg boobu ànd ak ñoom ba Tuubaa te néeg bi du ñëw kër Sëñ Tuubaa di dellu kër Cheikh Ibra ñu daal ko samp kër gu mag saam si la fa liggéey woon beneen néeg waaw beneen néeg bi na néeg bee defal lay def ñu jëm nag ci di gas nag loolu mooy ngasum raay bi nag waaw ngas mee tam fu ñu war a wàcc tey deeñu tubaab bi deeñ ko wax ñu indi fa néeg ba samp ko fa étape bu nekk ak néeg étape bu nekk néegam rek waaye benn néeg bi nag mooy dox waaye néeg bi saa ba yegg Tuubaa rek fa lay dëkk ñu defar beneen ñu defar beneen bi nga xamante ni nag raay bi ñëw na ba tollu ngaabu ci la saa maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee ci 1930 ci la ñëwee booba ñoo ngi ci di gas raay bi ba mu ñëwee daal di nuyoo ba jàmm daal ngeenam ñu ni jàmm rek faal jàmm rek faal jàmm rek faal mu daal di laaj daal di dañu yóot ci pax mi dugg fi ñu gas daal di laaj pikk 930 laaj bërëmiin laaj peel daal di jël pikk bi gàbb ñetti yoon teg jël bërëmiin bi gàbb ñetti yoon teg jël peen bi tibb sëlëx tibbat sëlëx ba mu ñetti yoon ni gisul taxaw ni gis ngeen ma ngeen ko gis na leen faal mu amadi gis naa leen waaw ndokk daal di gees ni gis ngeen ma ñun gis na leen faal mu ne amadi gis naa leen daanaa lee ma mat góor bi ndeysaan foofa te la mujj ca raay ba néeg boobee yéegee sëñ Modou Moustapha Fall dul xalifa général Baye Fall day dig ñëloon ci ñu bàyyiwaat fa néeg ba ñu ñëwee daara ji wéy sëñ Modou Moustapha Fall defar lowaat ba ñuy néeg ci ñu tàmbali indi nag camion yi indi di buure maanaam di teg xeer yi ndax raay moom xeer yi mooy jiitu ba ñu damee ko ba mu ne kekk ba xeer yi jiitu ñu indi traversé doogu indi nag longooru raay yi teg traversé day am ay trou raay ku ne xam ni mu tëdd ñu bolone ba ni mu yegg Touba 1932 ba mu yegg Touba 1932 tubaab bi day dugg ci saxaar gi wàcc gaar bu mag booba fa la raay bi yem ñu indil ko benn oto jiitu na lu boobu ay jips lañ daan war fekk booba chef de canton yi ak tubaab yi ñu àndal jiitu nañ ak seeni fos muy tablier yi bi ñu ñëwee góoroo général wàcc ak équipement bi mu àndal gaar bu mag la ñu waree fos yi oto bi raam chef de canton yi dar ko mu ñu pénc loolu mooy bi ñu ko inauguré wala Baye Moussa waaw bi ñu inauguré raay bi 1932 tubaab bi mujj naa jommi dañu waaw léegi nag bi ñu ñëwee fa la ñu fekk mboolem kàngam yi ànd ak suñu mos ko tàmbali suñu fële ba ci ay rakkam yëpp ak seex yi mag yi nga xam ne ñoom ñëpp teewe nañ immigration ñoom ñëpp teewe nañ immigration teewe nañu ko ba loolu amee nag ba noppi gouverneur général bu yor benn médaille bu ñuy wax médaille de la croix légion d'honneur croix légion d'honneur médaille boobu ba mu ko nuy ji ba ko takk sëñ Modou Moustapha Mbacké moo joxoon ci sëñ Moustapha Fall ndax lu suñ tubaab gàntoon sëñ Moustapha Mbacké du ko def na ñëw ci jàmbe rek médaille de la croix légion d'honneur mu takk sëñ Modou Moustapha Fall def bàyyi Màkka Fall moo ma ko wax nge na ba mu nuy ji mu joxoon ci sëñ Moustapha Fall ne diis mu takkal ko sëñ Modou Moustapha Fall waaw jomb na sëñ Moustapha kii mooy jàmbi kee mooy sang bi est-ce que fu sëñ Modou Moustapha Mbacké mu sa taxaw rek mu ngi taxaw si wet mi ngi taxaw ci wet gi rek ba loola amee nag ca la gouverneur ca la ku baax ki sëñ Modou Moustapha Mbacké woo sëñ Mbacké Bousso nag ne ko nag rëddal ma jumaa ji mooy loolu ma jiite woon nag mu nga xam naa jikka laaj loolu rëdd jumaa ji sëñ Mamour xanaa day wax dëgg yàlla li si gën a yéeme maanaam li naan
maanaam luy doog a am ci àdduna wala bu fekkente ni am na it bariwul maanaam lu toll si juróom fukki kilomètres ak ñaar ay nit volontaire defar lu toll ni raay chemin de fer maanaam jëlee ko si barab yóbbu ko si barab ca dara warlu ko loolu pas-pas dëgg maanaam mag ñi fi nekkoon seen Mamour waaw xam nga kii Signaline Badara Baye Moussa daa indi lépp mu mat sëkk ba nga xam ne daanaka di ko commentaire dootul yomb ndax bëri na fu bëri foo xam ne bëggoon naa sax mu dugg fa waaye lu ci ëpp sax leeral na ko bokk na ci comme ni nga ko waxee maanaam pas-pas bi mag ñi amoon ngir jaayante taxawu ngasum raay mi te loolu naka jekk jamono boobu mbooleem raay yi fi am yëpp mooy bàyyi ko Njaaréem jëm Ndakaaru bi bàyyi ko Thiès jëm Kaolack nanga fu raay nekk rek yàlla dogal na état bi boobu ñoo ko liggéey léegi nag bii nga xam ne moom wax nañ si ñunu saane ko soo ko bëggee nangam ak nangam ngay def te yoon wi moom lu mu mës a yittewoo mu sotti moo tax itam gis nga mag ñi taxaw ko taxawaay bu am solo boobu waaye dafa am loo xam ne dama ko mës a dégg ci mag mu doy waar lool mu jaaxal ma nga xam ko mu mës a wax ne ma laataa ñuy tàmbali dañ leen a jullee maanaam ca pénc ma ne ma noonu xewoon ca ngasum ca soldaar sax ba ñuy dem nee na ma it keroog bi ñuy dem ca ngas ma it bi ñuy tàmbali si munu sa taxaw na sàppe si foofu ca kër ga defal leen loola ñaanal leen ñu tàmbali ba pare itam Baye Moussa doon na wax léegi néeg bi mu xaw ma jaaxal ci ma yéemu ci maanaam yéemu bi mooy par équipe ndax xam nga boo tàmbalee Njaaréem Signaline Badara Sambe ngay jot daanaka bokk na ci foo xam ne sës na ci Njaaréem te benn liggéey benn bis du fa yegg. te waaw ma ngoog ñetti at laa la wax de. ñetti at ma ngoog nga xam ne par étape lañ ko doon def. waaw par équipe. néeg bi doxul par kilomètre. par ay mètres la doon dox. su doon par kilomètre dama ñetti at bi. dama ñetti at moos. par mètre. waaw bu doon bis bu nekk nga xam ne dinañ doxal ay kii. ay weer waaw mu door a àgg Sambe am 1 kilomètre waaw. loolu dafa yéeme nga xool diggante Sambe ak Ndula. ak Paatar boog laa wax xool diggante Paatar ak Ndula ba kër Ibrahima Yacine. ba na ngay àgge foofu maanaam nga xam ne kon. pas-pas bu rëy boo xam ne. murid yi jaayante nañ ko foofu surtout nag nga xam ne ni ko Baye Moussa waxee di ji garab dem. ñëwaat maasalawaat dem ñëwaat gas dem ñëwaat montewaat raay bi dem. waaw loolu lépp di par étape. loolu lépp di pas-pas boo xam ne rek. ak maam Cheikh Ibrahima Fall itam nin taxaw woon nga xam ne mag ñi lu mat juróom-ñaar téeméer gis nga Baye Moussa wax na ko ñoom la jiite woon ñu taxaw woon liggéey bi moom it mu xam ne liggéeyal sëñ Touba la mu waxoon ne ku ci yebal sa doom toog bu dikkee di sa baay wër na moom loolu la gëmoon Cheikh bi dana woon ku liggéeyal sëñ Bamba ku ci yebal sa doom toog bu ñëwee di sa baay bu dee sa soxna nga ci yebal toog bu ñëwee di sa jëkkër bu dee sa jaam bu dikkee sa sang la dëgg la moo tax barkeelu na ci liggéey ba damay wax saa su ne kon gis nga li mu wax maa ngi bëgg a mat góor lan mooy mat góor Baye Moussa dina ci ñëw mat góor lan mooy mat góor ak maam mat góor dem bu 1930 waaw Baye Moussa li gën a doy kéemtaan sax moo di maanaam Cheikh Ibra kon dem na ba làq at yooyu lu mat juróom-ñaar fukki at ak nangam di liggéeyal sëriñ bi nga xam ne kon moom gëmutoon na yoon am na wàcc waxin la waaw maa ngi bëgg mat góor gi alyawma akmaltu lakum diinakum la rek jala jeexal la dundootul weer alyawma akmaltu lakum diinakum rek li yàlla wax na Rasulullah sa mission mat na booba mi ngi wax ni sa mission nga mat alyawma akmaltu lakum diinakum loolu mooy mat góor mooy mat góor waaw da doon tàggatoo ndax góor yàlla yi ëllëg lay feeñe fii daa féex fii daa féex de ëllëg la ñu fiy feeñe ci waji de ba noppi moo tax gis nga xam naa ni Baye Moustapha fi ma bëggoon dugg mooy sëñ Mamour lii lépp nag nga xamante ni taalibe jaayante nañ ko du dara lu dul bëgg Kaaba googu nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa di tudd moom rek la bëgg maanaam mu taxaw waaw ni mu ko santaane woon ni mu ko diglee woon te sëñ Modou Moussa Mbacké taxaw ngir mbir moomu taxaw waaw ba raay bi accès lan la ñuy def dañoo taaxirlu wala dañoo songu liggéey dañoo songu liggéey ba liggéey jumaa ji bi raay bi tàmm accès lañu songu liggéey jumaa ci benn at mi amul taaxirlu waat liggéey bi mu mus a taxaw as ndiir la fa taxaw ndiir sa gàtt ci diggante sëriñ ak Carrefour ndiir sa gàtt rek sëñ Moussa Mbacké waxtaan ceeg sëñ Fallu ñu déclenché ko liggéey bi naka la demee woon maanaam liggéey bi entrepreneur bi ñu ko jëkk a jox dañoo signé contrat te booba sax moom du entrepreneur te administration bi rek la bokk ba nga xamante ni signé na contrat bi ba ñu tàmbali jumaa ji mu daal di bandoone dem France tëdd
ñu woo mënuñu koo jot ñu daal di engagé waat kaneen ba ñu engagé kaneen ba kooku tàmbaliwaat nag mu ñëw def plainte waaw loolu la waaye nañ dugg ca lee bokk na ci li ñu bëgg na diisal jumaa ñu ne ko jumaa ji suuf suñ koy def da nga koy titre foncier waaw da ngay titre foncier suuf si sëñ Modou Moussa Mbacké daal di titre foncier suufu Touba moo tax Touba titre foncier jàmbur la boobu ngay dégg bi ñu bëgg a def jumaa ji la ko góornoo ci te titre foncier bi li muy jël ci budget kon Sénégal yàgg naa suqale France te murid yi ñoo liggéey alal ji titre foncier suufu Touba alal ju bari la de ñii titre foncier ko jumaa ji taxaw fi ne boo xoolee bu la neexee boo demee natt jumaa ji ci boppam kii bi maanaam épaisseur u miir bi mat na 1m50 noonu la demee ba ca suuf ba nga xamante ni jumaa ji see Modou Samba ak alayhi salaam yóbbu na ko ba jumaa ji raase moo wàccu liggéey sëñ Fallou Mbacké jël jumaa ji 1945 sëñ Fallou Mbacké tàmbali jumaa ji ba yeggali jumaa ji ba ñeenti soro yépp yegg nga xam loolooy jumaa ji ñaari soro yi ci kanam ñaari soro yi ci ginnaaw nga xam loolu moo doon plan jumaa ji muy autorisation bi gouverneur général joxe woon moo da sëñ Fallou nag daal di wax entrepreneur bi ni ko nag léegi daal liggéeyluwaat beneen plan nga xam mooy Lamp Fall képp ci plan boppam bu beru waaw nañu liggéey plan jumaa ji tey sëñ Fall ni ko sóoróor bii laa bëgg nga defal ma ko ci jumaa ji fii Lamp Fall nekk bayaal la woon buñ noonu dañuy bàyyi bayaal bi jumaa ji di ko noyee waaw mooy prévoir wuñ ci woon dara sëñ Fall ni ko fii nag bayaal bii nag ñii dañoo bëgg jumaa ji di ko noyee ci bëgg nga defal mooy sóoróor bii ñaar fukk ci suuf juróom-ñetti fukk ci kaw entrepreneur bi ne ko loolu bu ma ko defee France dañu ma porte plainte nag autorisation jumaa ji plan sóoróor bi bokku ci sëñ Fall ni ko waaw yéen di ay ahlu kitaab ngeen mu ne ko waaw mu ne koy plan yi tabax yu jëkk ya xam naa di ngeen ci xam dara mu ne ko am na lu ñu ci xam de sëñ Fall ni ko plan Kaaba nga ndax ma xama Ibrahima ca la bokk boobu laaj moom ndax mu ne ko waaw bukk ca mu ne ko bukk ca de entrepreneur ni ko déedéet téere yi muy jàng ca plan Kaaba ga ma xama Ibrahima bukk ca sëñ Fall ni ko mu woob ba Kaaba ga yeggee saa boo ma ko fa def ngir darajaale ko Seydina Ibrahima sóoróor bii maa ko fa def ngir darajaale ko Cheikh Rafal la ilaha illallah ñu daal di yëkkati liggéey boobee kooku nag ne ko li des nag ci temps bi ñu ko waroon a liggéey pour ñu bañ ma pénaliser li ci des mooy ko dañu accéléré liggéey bii te sóoróor bi bii muy liggéeylu birse bi dem ci jumaa ji birse bu tolloonu moo ciy dem ñoo tolloo de xaalis bi dem ci jumaa ji xaalis bu tolloonu mooy dem ci sóoróor bi te it dañ koy liggéey guddi ak bëccëg kon da ngay wut ñuy liggéey guddi ak ñuy liggéey bëccëg sëñ Fall daal di woo Cheikh Modou Moussa Fall mu tedd ni ko nga daal di wut rek équipe buy liggéey guddi ak équipe buy liggéey bëccëg xanaa moo tax mu wutoon daara yi jumaa foofu waaw naka jëkk daara jaa nga fa moom waaw daara ji bu fu jumaa ji nekkee naka jëkk mu nga fa daara ji moom jenn la woon bi nga xamante ne wax na ko loolu nag sëñ Fall nag da ngay tànn ci sa ñoñ ñuy jëwriñu loolu sëñ Modou Moussa Fall tànn sëñ si jëmb Fall nii général de Baye Fall yàlla na ko fi yàlla yàggal bu baax ak sëñ si xëdigee rakkam sëñ Modou Moustapha Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall sëñ si jëm moo ko taxaw di liggéey guddi di liggéey bëccëg Lamp Fall men Lamp Fall men ba noppi sëñ Fallu teg te ab sart sëñ am na xadi Fall ne na fii yoon wii xaw a dee du fi may kenn dara dee wette fii maye dara luñ la yombalal ci lislaam kooku nga koy bëgg xañ sëñ Fall ni bu guddee nag turu yàlla yi bëgg naa ko dégg ca kaw ak guddi gi nay liggéey ak ñi tudd yàlla moom ñi tudd yàlla nga tudd yàlla ñuy liggéey di liggéey turu yàlla sëñ Fall da ko fanaan nii dégg ba asamaan set tawal sooree ba yegg mu tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall
Baabul Muridiina loolu nga xamante ni waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall la jagleel ngir ñu taxawu liggéeyu sooroor bi. waaw loolu la jag ñu taxawu liggéey sooroor ba taxul nañ ñett sa bàyyi dëgg la waaye si Moustapha Fall la ni na ma wutal ñaari jëwriñ mu te na bokk ci moo ko digal mu bokk ma doot ay doomam mu tànn ñaari doomam dëgguma la Baye Moussa dégg naa keroog bi sëñ Fallou waxee loola waaw daa di wax ne miraas naa sama bopp def ci jumaa ji sëñ Mourou Moussa Fall daf ne ku nekk la ngay sasoo na nga ko wax dégg naa kenn ku nekk sasoo waaye bi mu egsee ci moom bi ñu ko joxee ñee na ko yow loo sasoo daf na man sasoo naa jumaa ji feeg mu ngi fi du ma am dara waaw ndeel gén nga da leen waaw sas wii ma toog bi ren nag kenn ku ne wax la nga mel moom si Moustapha Fall waaye lu waaye wax nag su suuf galawee suuf galaw mooy bu gerte ñoree ak dugub soo ko indiwul dina la fekk sa kër sisir la la fekk sa kër sisir la kenn ku ne sasoo mooy alamaan rek alamaan ñii juróomi junni ñii fukki junni ñii nangam ñi gën a ëpp sëñ Moustapha Fall ne man nag sasoo naa limub yonent yi xakka duñ mën a ulloo fi téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ci xaalis te booba téeméeri junni mi ngi mel ni 1 milliard rek nin sëñ Moustapha Fall ne man sasoo naa limub yonent yi yéen ñëpp nag wax ngeen ba ma bind li ngeen sasoo képp koo xamante ni nag suuf galaw na nga jaay sa mbay te defoo ko dina fekk sa kër loo fa nekk dina ko jël jaay ko ci jumaa te loolu la wéy kon loolu jaayante la ah Baye Moussa Seck sëñ Mamour man daal man yéemu naa rek xam nga ngasum raay dégg nga li mu si wax maanaam lu toll si 1500 personnes junni ak juróomi téeméeri doomi aadama lu toll si 52 kilomètres ñu taxawu ko si ñetti étape loolu moom yaakaar naa ni si histoire moom bu ñu ko doon réviser histoire yi nga xam naa ni Touba rek la am te dara warulu ko lu dul taxawal lii ñu taxawal nii tey te ba si Moustapha Fall waxee si Moustapha Mbacke loolu ni ko man Moustapha Fall li ko tàmbalee njëriñ ba Touba foñ tërë fukk fañ def ak weñ ba loolu tënku da teniraat nañ beneen réunion waaw loolu booba réunion nag moom mbooloo ma bëriwul ci kër commandant bi ci njëriñ lañ ko ba du huis clos lañ ko def waaw loolu loola ko tëj waaw ñu ko tëj dañ ko tëj ci biir kër commandant loolu bàyyi Màkka Fall ma ko wax ma nga ma fekke waaw ba nga xamante ni maanaam gouverneur général ñëw na ak tubaab yi ma la waxal gouverneur du Sénégal commandant de cercle bi Njaaréem chef de gare bi nekk chef de gare bi nekk Njaaréem ak monsieur Balabé mi directeur du chemin de fer ba ñu ñëwee ñu wax Cheikh sëñ Moustapha Mbacké di ñëw bi sëñ Moustapha Mbacké ñëw dafaa jiitu saamam Cheikh waaw sëñ Moustapha Mbacké dafaa jiitu saamam Cheikh nag ca réunion yi te mooy deuxième réunion ba mu ci mujj ba ñu ñëwee nag ñu tëj léegi ñu def ko ñu tëj nag waaw léegi nag garde yi salonné tàmbalee ci fa gouverneur général ne nga xam te ni deux personnes ba ci buntu bi ñee tam salonné ci buntu kër gouverneur wuti mbedd ma bi saamam seen fal ñëwee fekk nañu ab booba croisé la wàcce nañu croisé bi ñi ci ginnaaw wàcce nañu croisé bi saamam seen fal nag di ñëw ànd ak njaboot bi ñu yëkkati baatub laa ilaha illallah bu màgg bi boobu ñu ngi yëkkati bàyyi sooda faal yaanu tré noor jaanama faal njaga laa ilaha illallah saam seen fal di ñëw ba mu ñëwee nag ba jub kii bi nag fekk kii garde yi nga xam te ni dañoo salone ci biti daal def alerte alerte kañ waaw saam seen fal dem rek Baye Moussa bëggoon naa nga riimal ñu bàyyi sooda faal bi de nuñ ko doon riimee mag ñi ñu barkeelu si alt saam seen fal di dem rek ñu ni alt saam seen fal di dem rek ba nga xamante ni diggante ak bunt bi war naa toll ci ay 4-5 mètres lépp ñu ngi ànd ak si karsi rek ñu ngi ànd ak si karsi ñoo seen fal du taxaw suñu saa mbàkk yi bi seen fal taxaw te croisé nañu bunt bi te du taxaw foofa nag suñu yaaram def na fi effort suñu yaaram bay waaw def booba di fekk dem na armée ba ñëw ba mu xamee ne Cheikh Fall du taxaw te du bàyyi dënnu Cheikh Fall ba tegu ci bunt bi te du taxaw suñu yaaram dafa xaaju rek ba mu ñëwee ba mu tëggee bunt bi ëw rek ba mu ko ñuy tëll croisé bi ñu ko croisé woon croisé bi moo fi tax mu boole ko puus bunt bi tëll croisé bi fi tax mu puus bunt bi moo la mel ni ba baax croisé bi nag moo jëm sëñ ba mu fi taxee moo jëm sëñ yaaram ci ëpp jën waaw taw jëba tëppe ko jar na ko de ba jëba tëppe ko dara jëne saw
li dox diggante garde yi mu jëkk a yem ak far réunion ba ne ci ëtt bi fi góoru général ne ak suñu mënul saa Mbàkke seen yaaram dara jël leen dàqe bàyyi mag Fall ne bu taate ne ba mu fees ak mu sànni ñu daw si sa am si fal jub rek gars yi ci kër si jib ba mu ñëwee ba taxaw nag la ni nii ñëpp noppi mu sukk nuy suñu mënul saa Mbàkke réunion boobee foofee jàppat nañu ni junniy nit ak juróomi téeméer ndax booba Sénégal li fi nekk ci mbooloo bëriwut duñu ko yaa jàppat nañu duñu ko mën a am ndax booba amaguñu 1 million de personnes ba ëpp ko ñu jàpp ni junniy nit ak juróomi téeméer ndax di ngeen ko mën a am sant la si Moussa Mbacke la si Moussa waxal si rafal wax ko nag daal di ko ne bu ñu demee ba yegg ca suñu naree ñàkk nit ñu ko mat man Ibra Fall li ko tàmbalee njëriñ ba Touba garab yi dee leen sotti ay waxambaane ñu jàpp ci digg suñu Bàmba kookoy sunu maam Cheikh Ibrahima Fall suñu Mamour xam naa ni faw mu dikkal ñu si jàmbaar jooju nga xamante ni lu ne def na ko ci yoon wi diggante mag nag jàmbaar dëgg di Serigne Mbaye Diakhaté sëñ Mamour tubarkal Baye Moustapha xam nga dafa am fu mu yóbbu ndax xam nga ndekete yoon wi fàttaliku démb daal am na solo ndax dana am lu bëri loo xam ne dana la ko ndax ndekete kon fi ne li xew nii léegi nga xam bu sëñ bi jóg bu taalibe yi jiitoo duñ xam metti dara lu may feeg sëñ bi àggut ca la mu bëgg ndekete loolu dañ ko doon bàyyi sa lu yàgg la ndax loolu nga wax ne sëñ yaaram doxale na ko keroog bi Cheikh Ibrahima dox di dem te Cheikh Ibrahima dara du taxaw ci kanam kon loolu ñoom xam nañ mag ñi xamoon nañ loola moo waral ñu daal di doxalee noona loolu nag ba tey mooy dox ci yoon wi xam nga ne saa boo xam ne nee nañ ku baax kaa ngi ñëw defe naa diggante ma ci kanam moom lu taxaw ci kanam jaar sa kaw jàll waaw tubarkàlla macha allah loolu nag Baye Moussa day wane ne kon ndekete pas-pas mooy yoon wi daal pas-pas la te loo gis lu nekk loolu moo koy taxawal ndax ni nga ko waxee waaye bëggoon naa nag ma mos tuuti xam nga wax na ci jumaa ji Baye Moussa ci diggante bu gàtt balaa ñuy dikk ci diggante sëñ Mbaye Diakhaté Cheikh Ibra carrière ndax carrière kat jumaa jee taxoon Baye Moussa waaw carrière moom waaw na mu demee woon comme que tey moom xam naa ne moom ku am gën tëraan yi Baye Moussa commentaire yi du bëri dañuy daal di na mu demee woon waaw ñu naa bu njëkk bi moom fi la fekk suñu tubaab muy 1926 1932 nag ba ñu tàmbali jumaa ji nag sëñ Moussa Fall lay fekk mu ànd ak mboolem rakkam yi ne kenn gisut ñu gase carrière bu ñu ñëwee ni xel koom rek ko xam xel koom xam a carrière dañuy mbaar wër daal di fado fado mooy suuf beeñ la te xeer yaa ngi ci biir suñu gasee tuuti rek suñu gasee jot xeer yi tàmbalee toj suñu toj yi génne jàll suñu dee jàll di jàll di jàll di jàll di jàll di jàll ba jàll bi dem koo bañ yaakaar ni li ñu war a mën a liggéey ren ci jumaa ji liggéey ci xeer mën na ko ñu tàmbalee transporté yóbbu Tuuba transporté naka lañ ko doon defee transporté bu njëkk dañ daan yenu dañ daan yenn ci bopp ku ne yenn ñàkk boo ci fekke moom Baye Moussa sans bàyyi am na nu ñu ko tuddee woon moo tax boo nekkee Daaru Baay rek xeer wu ma jël lu ma tuuti dinaa am waneen wa bàyyi daan jël bàyyi yeno ŋànk lañ ko tuddee woon yenu ŋànk yeno ŋànk bu yenoo li ma attan foo mu jël xeeru fees ji ma ñam ŋànk ko ba Touba su wàccee lii buusu xeer ci diggante ndokk ak Touba fan nan la war a toll waaw noonu waaw nan la war a toll diggante ndokk ak Touba de xanaa ay fukki kilomètre du ko waral ñu koy dox dañ koy dox ku nekk loo mën a yenu kenn ku ne loo mën a yenu ba yàgg nag sama borom dogal ay oto di ñëw ay 23 heures ak ay 23 heures ay oto 5 tonnes 3 tonnes la ñu woon 3 tonnes yooyu nag di fayee ko am tool na jamono maanaam bërigo na ñiin fukki dërëm la ñuy fayee ko bërigo ñiin fukki dërëm waaw soo joxee ñiin fukki dërëm muy bërigo ñu fay ba mu am 3 tonnes yi ñu jox ko borom oto bi bindal ko bon mu ñëw ba yàgg 23 yëri kii ay P45 ñëw da ay oto 5 tonnes ñu 5 tonnes yooyu daanaka ñëw ci mujj nga xam nit ñi yénootuñu maanaam au lieu que nga yenu da ngay fexe ñeen fukki dërëm dem na nag ba ci mujj gi dem ñeenti téeméer nga xamante ne xeeru ndokk yooyu daal moom la ñu liggéeyee jumaa ji moom la ñu liggéeyee jumaa ji ca Baye Moustapha sëñ Mamour soo xoolee liggéeyu jumaa ji liggéeyu raay bi ak ni nga déggee boobule mu koy nettale yoonu murit du dara lu dul xol yu dëppoo ak bokk pas-pas bokk bëgg-bëgg te loolu yaakaar naa ni Baye Moustapha yàkkamtee bëgg sëñ Mbaye Diakhaté waaw mu des la neen ndax ak tabax xeer ak ciment
ak fer ak suuf doo nga liggéeyu ko ndox nag wër na ndox waaw ndox nag sama xel dem na jaaj sëñ Modou Moustapha Fall moo bën teen bii ci biir ko sëñ Tuubaa mooy jaaj Fall jaaj waaw ci nga samp ci ab machine ga nga seetal ne bi ci bunt ko sëñ Fallu dafa yàgg la mën nañu bari maam baaj bi si buntu ko baaj sëñ ba ci Fallu bunt ko sëñ Fallu ñu dafa tàng ak di siim jumaa ji ci ndeyjooru moo jumaa tax ba saa baay waxam ni Ibrahima tabax Kaaba ak Makkatal Karama Ismaayila bënn teen ba ndox ma mel ne kaw sara Cheikh Fall tabax Kaaba ak Mbàkke muy ndigalam Cheikh Moustapha Fall bënn teen bi kon ndam la dem na kaw sara ndam la dem na kaw sara bàyyi sa baay bi sax moom dafay sax xanaa woykat la woon moom lool sëñ Cheikh Fall Baye góor la ko woyam waaw Baye Moussa Seck waaye bu ndikkee ci sëñ Baye Jaxate sëñ maam léegi waaw faaw yii yëpp dinañ si dellu si Baye Moussa waaw Fall xam naa ni moom lii moom gis naa ni mbokk mel na yëf yaa ngi ñu njat sëñ Mamour dinañ dellu si thème spécial jagleel ko liggéeyu jumaa ji indiwaat thème spécial jagleel ko ngasum raay mi faaw nag ñu dugg si diggante boo xamante ni lu bari xewee na Xuru Mbàkke suñ ko waxee xel yëpp dina dem si diggante Serigne Baye Jaxate ak maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu demee mooy magi sëñ bi dañu àndewoon dañoo déggoon te bennoo Cheikh Fall ñëpp la bëggan waaye maam Cheikh Fall ñëpp ko bëggan wér na ni mu tëral woon yoon wi noonu la dundee woon ak sëñ Baye Jaxate ca Xuru Mbàkke mooy nan taalibe topp sëriñ doom topp bàyyi rek topp mag sëñ Baye Jaxate def ko mag def ko kilifa ndax ba nga xamante ni sëñ Baye Jaxate won na maam Cheikh Ibrahima Fall Xuru Mbàkke ngir maam Abibulaay Balla Aysa moo ngi fa ne waxal naa ko fi bari ki démb ci émission bi jàll ndax ku baax ki dafa wax maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko demal wéttali ma Abibulaay ca nja rek la ko wax saam si Fall ba mu génnee maam Abibulaay nag mooy caatu maam Jaara denc nañ ko fa ba noppi doog a dem Saalum doog a gàdday dem Saalum ca nja Saalum si Fall ba mu génnee mu jëfandikoo baatin leeru maam Abibulaay Balla Aysa gi sànni ko njëkkër ma jéey ci jëfi ndigal nga xam booba njëram ni mu doon ak capital ak ni mu neexee Cheikh Fall nekk fa lépp fekk ko fa mu yebal ko ci àll ba te waa am ci sal amri ay sowarat amul settantal génn rek wér na waaye Sëñ Tuubaa nag defal ko ci tawféex ba mu génnee leerug moom Abibulaay sànni ko njëkkër ma jéey mu gor ko am fa daara ba dëkk ba dëgër mu dëkkal fa waa ko sëñ Moodu Mbend Fall ak waa ko sëñ Mbàkke Fall xool leerug moom Abibulaay gi mu sànni ko Daaru Rahim mu ñu gor Daaru Rahim maam Cheikh Fall gor bënn fa teen dëkkal fa mbooloo dëkk fa moom ci boppam ba dëkk ba dëkk mu xool leer gi mu sànni ko Gébb Fall mu jël sëñ moo Taala Fall del ko Daaru Rahim sëñ moo Mar Taala Fall Daaru Rahim mu daal dañoo gor Gébb Fall mooy Daaru Muhit ne ko maam seen Fall tuddee waaye da ab déeg ba fi nekk bu ne di Gébb mu ñëw gor Gébb dëkkal fa mbooloo Gébb maam seen Fall dëkk na fa tund woowu yëpp ñaari dëkk yu la fa dëkk Daaru Rahim ak Gébb gor Gébb dëkk fa bënn fa teen dëkkal fa mbooloo ba mu dekk mu xool leeru moom Abibulaay gi mu sànni ko Baxdaas mu del fa sëñ Aliou Fall Mboor Gébb mu gor Baxdaas muy daaray mag ña ba léegi mag ña bare nga liggéey Baxdaas xool leer gi mu sànni ko Mbaam Fall mooy Touba Fall Cheikh Mamadou Lamine Bara mu baax mii di waju Cheikh Seydou Mokhtar yi leen fi ak tiwér moo ni fii fu mu ñu ne ko Mbaam Fall booba àllu mbaam la ñuy wax mu ni fii mooy Touba Fall dëgg moo ko tudde Touba Fall mu gor ko bën fa teen sëñ moo Taala Fall mbindam laay wax ñu ne léegi nag Touba Fall pont de traite la daal di fay déel sëñ Moustapha Fall dem gor waandu waawa mooy Kawsara bënn fa teen mooy Kawsara dëkk fa mbooloo mu xool leer gi mu sànni ko Daaru Fall gojo mu dëkk fa sëriñ Asan Fall Kawsara mu gor Daaru Fall gojo gat fa ab teen xool leer gi mu sànni ko ngi gis mu dëkkal fa sëñ Abdou Sakor Fall mu dem ngi gis gor ko ba mu goree gi gis nag la ko baax ki woo sëñ Mbay Jaxate ne ko Ibra Fall day nit ak dara demal Xuru Mbàkke nga saam la àll ba tudd Xuru Mbàkke du dara lu dul
njëkkër gàmmukan daa nekk nee njasaam ne nii fii di ñëw xuru Mbàkke tey aw xur nag nekk ci diggante bi waa ña sant kan njëkkër gàmmukan ña sant kan bu ñuy taxal ne leen dem ci xuru waa Mbàkke wa ba ñu witti mbuum ne leen dem ci xuru waa Mbàkke lii rek indi baatu xuru Mbàkke waaye njasaam la dëkk ba tudd ba léegi dossiers yi njasaama ca ne ni ko Ibra Fall dañu teg dara Babacar demal boo demee nga nimmiku ba xam Abibulaay fa mu nekk ma yebal fa Ibra Fall nga wan ko ndax Abibulaay day bi ma nekk ci sama tukki bi ci géej gi ba ma tulloo dëkk ñoo Congo feeñu na ma ñaari yoon ni ma Amadou yaa ngi ma bàyyi ci àll bi may wéet te fii nga ma féete boo la féete man dama la bàyyi nga wéet dama bëgg nga wéet moom moo tax ma bëgg yebal Ibra Fall mu wétti léegi kon demal ba gis barab ba wanal ma ko Ibra Fall sëñ ma yàqati ñëw nag wétti fa sama sa Ibrahima wan ko ba ñu fa toogee nag maam Seynabou Ndiaye yéen ñu yàlla taas ci barkeem dafa gudd fan te defal ko sunu njaboot gépp nag soxna yeeg doom yeeg wujju yeeg ñëpp rekk nag dund moom Seynabou Ndiaye ga lu am solo la ndax maam Seynabou Ndiaye maam si Ibrahima Fall sëñtul benn dëkk ginnaaw du benn néeg rek tegu ko ginnaaw lépp maam si Ibrahima Fall ndamam yëpp maam Seynabou Ndiaye fekk na ko lépp waaw ndax ba mu sëñci xuru Mbàkke guy ngeen la mujj a sëñc maam Cheikh Ibrahima Fall guy ngeen la mujj a sëñc te fi la fekk maam Seynabou Ndiaye ba maam Seynabou Ndiaye wàccee ab liggéey nag te fekk sëñ Bay Jaxate sëñ Tuubaa bi mu ko nee wanal ma Ibra Fall foofa sëñ Bay Jaxate ñëw wan ko sëñc fan wan maam Cheikh Fall foofa day na ko rin déwén saanal Cheikh Fall doog ko faa fekk waaye sëñ Bay Jaxate da ko noonu juróom benni fan sëñ Tuubaa da doon sëñ Bay Jaxate juróom benni fan bu ko def xuru Mbàkke te ñëw ba njaarim ba nu gise mos faa def juróom benn fan nag sëñ Bay Jaxate ñetti fan ñeenti fan juróomi fan gën ngaa bari juróomi fan mu dem njaarim gise suñu mag bi maam Seynabou Ndiaye wàcce liggéey nag juróom-ñetti fan lañu ko ñaanal sa rakos juróom-ñetti fan bëgg gis sëñ Bay Jaxate bëgg maam si Ibrahima Fall ak di ko dalal le gan ñi sëñ Bay Jaxate toog xuru Mbàkke bis ba gis bu diir si xam nga loolu diis la bul defi sëriñ Tuubaa nga def bul defi sëriñ Tuubaa nga def mag ñi nag mosuñoo gis ko def loolu ñu daal di ñëw ci ku baax saa bu ku baax ba mu amee ñeenti fan rek ku baax tàmbalee laaj ana Babacar ñëw naa ñu ne ko ñëwagul de Mbàkke gisagul de Mbàkke gisaguñu ko de juróomi fan yi mu laaj ndax ñëw naa ñu ne ko gisaguñu ko juróom benn fan yi mu laaj ndax ñëw naa ñu ne ko gisaguñu ko de ba juróom-ñetti fan yi mat te juróom-ñeenteel ba ba wala amee nag ñu ne ko Mbàkke Babacar de xàcc na ci yow jébbul na ci Ibra Fall mosu ñoo gis ko suñu tubaab ni ci mag ñi bul def nga def waaw te xel ya rafetu xàcc na ci yow jébbul na ci Ibra Fall ko baax ki di leen wan nag lan mooy magum taalibe ak rëkk taalibe ak lan moo di ay teggin sëñ Bay Jaxate noonu na waxi suñu tubaab laa leen di wax te mosuma leen a noppee wax waxi Sëñ Tuubaa te waxi Sëñ Tuubaa dong lay ndew Sëñ Tuubaa moo noonu ci njaareem fu dëgg taxawate ay teggin taxaw na ngeen jàpp ay teggin bàyyi dëgg Sëñ Tuubaa ñu ko waxal Sëñ Bay Jaxate ko wax keroog ba mu gas teen ba Sëñ Bay Jaxate nag ba mu ñëwee nag ba sarak sa jàllee ku baax day def bu xëyee dañuy néeg bi muy ne dañuy tàmbalee ritaxal kër gi di maasale tànk gunóor yi ak tànk mbott yi di maasale ba ca sàkketu senga wa su ko defee ñu ubbi bunt bi mbooloo mi ñëw toog sër ci seng mbooloo mi ñëw toog bu mbooloo mi toogee ba mu def ay lawraatam jàng alxuraan li mu def ba noppi bu ñuy tëll ci buntu néeg bi mun Sëñ Tuubaa dox ba jub mbooloo mi loolu xam ne bu waxee ñu dégg daal di taxaw nuyoo ni assalaamu aleykum wa rahmatullah mbooloo mi fay ko mu daal di toog jitaay mu tedd boobu mu daan toog waaw mu daal di toog jitaay mu tedd bi nii mu daan def nii Sëñ Tuubaa ñun Sëriñ Tuubaa waaw noonu la daan tooge ba nga xamante ni ñëw na ni assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ni ma aleykum salaam wa rahmatullah ñëpp fay ko mu daal di yegg suuf sëñ Bay Jaxate ni ñëpp kat ni assalaamu aleykum wa rahmatullah mu ni si gépp muy sëñ Bay Jaxate mu ni wa aleykum salaam wa rahmatullah daal ni ñokket ni dugg ci néeg bi ne ratt tëj
sëñ Mbay Jaxate ne kees gu mu aye suba ñu ne ko kees sàngam la aye xool sëñ Mbay Jaxate bëgg di bëgg Cheikh Fall te jàppale ko rek nag ci gan ñi koy gane si ci demuk moom Seynabou Ndiaye moo tax loolee am ca dañoo benn woon mu defoon kilifa def ko mag ñu ne ko kees sàngam la aye ci suba sa ñu tàmbaliwaat nettoyé foofa defar ba mu jag mbooloo mi ñëw toog sëñ Tuubaa daal di génn ci ñu tëll ci néeg bi nuyoowaat asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ne waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Mbay Jaxate ni ba mu toog sëñ Mbay Jaxate ni ñoo kenn taxaw ne asalaamualeykum wa rahmatullah sëñ Tuubaa ni ko jàkkaat muy sëñ Mbay Jaxate mu ne waaleykum salaam wa rahmatullah dina ko fay nag daal ne ñokket ñu ci néeg ba yoxoos ne ratti tëj xam nga loolu dang na moom waaw mu ne kees gu mu ayewaat ñu ne ko kees sàngam fukki kees yi juróom mu ne maanaam bis bu ne bu ayee ci gee kees ca waxtaan ak mbooloo bu ëllëg bu mu ayee ci gee kees waxtaan ak mbooloo mooy fukki daari Sëñ Saaliw yi juróom ca xel ko fukki kees yi juróom la woon jaari sëñ Mbay Jaxate ñu defaat sëñ Mbay Jaxate jëkkat fa mbooloo mu ñëw fekkat ko fa ko baax ki génn ne asalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ne wa aleykum salaam wa rahmatullah sëñ bi daal di yeggaat suuf sëñ Mbay Jaxate nokkat ne asalaamualeykum wa rahmatullah sëñ bi fay ko waaleykum salaam wa rahmatullah ñu bërët sëñ Mbay jaaree na ko wax ci am néegam waaye sëñ Mbay Jaxate xam nañu kan mooy sëñ Mbay jaaree jëwriñu sëñ Mbay Jaxate la woon yal na ko yàlla fayal sëñ Mbay jaane ni ma sëñ Mbay Jaxate ni ma sëñ Tuubaa nag saa yoo ko ne may ma mu may la ba sëñ Tuubaa bëggee ni wëriñ nag mu ne ko nga may ma sëñ Mbay Jaxate ko nga may ma Sëriñ Touba bismillah Sëriñ Touba daal di dellu yeggat suuf toog fa ma toogal ne bismillah mbooloo mi ngeen diglu ko sëñ Mbay Jaxate ne ko mbooloo mi de Mbàkke mën nañu maa dégg mën nañu maa bañ a dégg mën nañu maa dégg mën nañu maa bañ a dégg war na ko ne yow doo nga ma ñor te li may wax boo ko déggee mu baax wër na de mu ne ko bismillah sëñ Mbay ni ko sëñ Mbay Jaxate ni ko man de Mbàkke damaa jaar ci digg Manding ba dog fa tànkub aw rab ma xam ne rab wii ma dog tànk bi rab wii ma dog tànk bi ku ko xeeñ ba gis jëmm ja nga dàq ko ba jot ko soo ko tëree rindi ko boo xaree xol ba sa jëmm ji lay fekk ci biir muy Cheikh Rafal allahu akbar sëñ bi bind ni ko Babacar dellu ca sëñ Mbay Jaxate dellu ca damaa dox ci digg Manding ba dog tànkub rab ma xam ne rab bi ma dog tànk bi ku xeñ wewee ba gis jëmm ja nga dàq ko ba jot ko tër ko rind ko soo ko feesee boo xaree xol ba sa jëmm ji ci biir xol bu rab ba nga koy fekk muy Cheikh Rafal ci yow ji la ci la ko sëñ bi waxee nag ni Babacar mu ne ko Mbàkke ñaari bayit laa ci indi nag temps bi daa jot Babacar mu ne ko Mbàkke mu ne ko lëndëm du dox suñu digganteeti loo mën a def muy mbég ci man lu ma def muy mbég ci yow dunu ñaar ci la sëñ Mbay Jaxate xalima nga daw sëñ Mbay Jaxate bi ne ko suñu tuwaay waxee lëndëm du dox suñu digganteeti loo mën a def muy mbég ci man lu ma def muy mbég ci yow dunu ñaar mu daal di benn ko sëñ Tuubaa ci jàppee Kera Faal te tënk ba waaw tënk bi wax ji waaw li ci mujj sëñ Tuubaa ne ko maay saytu ceeb yi maay saytu ceeb yi maa fi ubbi buntu ka tëj Babacar mu ne ko Mbàkke mu ne ko jox naa la tëj bépp ceeb bi buntu Babacar nëpp ko bu dër yaa ngi dégg loolu ni mu rée wër na Babacar maay saytu ceeb yi Babacar maa fi ubbi ay buntu ak a tëj mu nekk Ahmadul Xadim mu ne ko Babacar tëj jox naa la bépp ceeb bi buntu réy na nag sëñ Mbay Jaxate ni ko Babacar nëpp ko bu dër say Mbay Jaxate waaye ko noonu ne maay saytu caabi yi maa fi ubbi buntu ka tëj jox naa la tey bépp caabi buntu nëpp ko bu dër ci yow ji la ni ko Babacar mu ne ko Mbàkke waaw mu ne ko tey nga xam ni waaw mer mu far moo gën ngërëm lu far mer mu ñu effacé moo gën ngërëmul yàlla lu ñu effacé mooy far mer mu far moo gën ngërëm lu far Babacar mbir mii xam nga nu mu demee sëñ Babacar ñoom sëñ Mbay Jaxate ko bëgg naa ko xam de Mbàkke mu ne ko ni mu demee mooy nga am sa waay taalal ko taal bu dul fay ci digg këram sampal ko ndaa lu dul ñàkk ndox ndaa lu dul fer
taal bu dul fay ak ndaa lu dul fer nga xam ndaa yu saa su ne ndoxa ngi ci saytaane ñëw ne la sa waa ji dama bëgg ndaam lii di am ndox saa su ne nga simpi ko sànni nee nga simpi daala sànni saytaane wax la nga simpi ko sànni mu ne damaa bëgg taalam bii nga ko taalee ci ëttam bii te taal bi di fay nga fay ko nee nga fay taal ba saytaane dem toog daa mel ni kon xolam seet na li mu doon def na ko nee na nag nga daal di koy midde jantum njolloor bu mu tib ëpp ëttam jantum njolloor bu dootu sox midde ko ak dex ba ci buntu këram dex boo xam dootu fer saytaane dir si ni laa hey yow kat sa waa jii bi ma la nee fayal taalam bii waxuma la nga ñu di ko jantum njolloor bi ma la nee simple ndaa lii sànni waxuma la ngeen di ko ak dex nee nga ne saytaane hey waay la nga bëggan ci saa waay ba nga ma ko santee def naa ko kon nag bàyyi ma ma def li ma bëgg ci saa waay sëñ Mbaye Jaxate liggéey Cheikh Fall bu loolu ci Mbaye Jaxate bismillah de sëñ Maodo xam naa sëñ Jiri Jaañ moom xol baa ngi seet waaw moom walaay xol baa ngi seet ji ndeysaan sëñ Mbaye Jaxate walaay di si siyaar baax a baax nag soxna Soda Jaxate moom mi ñuy topp moom it moom Baye Mbaye kii Baye Moustapha lii gën a firndeel rek te dégg nga diggante ñaar ñooñu xoolal te xool la ci sëñ Mbaye wax waaw ndaw rekk la lu ne ràppang mag ma mag caña mag mu def ci man buuti mag may mag te naate ni ndaw sëñ Mbaye Jaxate rek ràpp suñu tubaab si yàlla Fall ci wàjj de dellu ca ndaw rekk laa lu ne ràppang mag ma mag caña mag mu def ci man buuti mag may mag te naate ni ndaw saral ñu ko saraa gi mooy ndaw la ndax suñu tubaab ko mag Cheikh Fall ko mag baatin Sëñ Tuubaa baatin ñëpp daal nañ ci moom nee na mu def ci mu bóoti mag nag xoolal maa ngi say tu ceeb bi wér na maa fi ubbi bunt kese jox naa la tey bépp ceeb bi bunt nëpp ko bu dër wér na may mag nag te naate ni ndaw ndax ndaw ba du fa jóg sëñ Mbay dellu wax ni ku gàtt laa yét ku ñu fab jébbal ko sut ci nga sut mu fab ma sànni ci waggam may wax ak ña ca kaw ci wàjj c'est ku gàtt laa ku ñu fab jébbal ko sut ci nga sut mu fab ma sànni ci waggam may wax ak ña ca kaw kon alhamdulilah rabbil alamin tubaarkàlla comme ni ma wax xam nga firndeel li bàyyi sëñ Aliou Badara li wax ci ndax man yaa Soda Jaxate soxna Soda xam naa mi ngi bàyyi xel waaw ñu koy ziar bu baax xam nga soxna Aminta Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mooy wa juróom te Baye Mbeyken Fall nee na ma bis ba den sëñ Modou Sa Fall bis ba mu koy jox sëñ Baye Jaxate nee na ma keroog say nopp doom mun a ma fa fekk naa ko moom ci mag yi Cheikh Ibrahima mag ñi fu mu jëg sëñ Moussa Fall la bokk boo Mbeyken Fall mu ne ma guddi googu la leen sëñ Moussa Fall joxe yóbbu kii Xuru Mbàkke jël soxna laa la jox ko sëñ Modou Mbodj mu ne ma guddi googee keroog fekk naa ko xam nga waaye firnde li mooy loolu kon firnde li mooy diggante sëñ Baye Jaxate Cheikh Ibra yaa Soda Jaxate moom firnde la ci yàlla na ko yàlla yàgg ndax sëñ Baye Jaxate way juróom soxna Aminta Fallum Cheikh waaw baax sëriñ Bassirou Fall alquran di ko ñaanal bu baax nag suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te wéral ko di ziar baax sëñ Seexu naa mu sëñ Fallu moom mi xam nga sëñ Baye Jaxate ma moom mi ngi ñuy topp bu baax a baax di ziar soxna yëm moom mbooleem njabootu sëñ Baye Jaxate yëpp di leen ziar bu baax a baax a baax di ziar sëñ Abdou Fall Roqee xam nga Xuru Mbàkke moom ku ko tudd sëñ Mortala Fall xam naa sax jamono yi ñi ngi waajal bisam sëñ Mor bi nga xamante ni ñu ngi wax li ñuy wax miraas sans Cheikh Xuru Mbàkke boobu jox ko woon kenn ndax boobu sëñ jox na ko dara rayim ba noppi waaye sëñ Mor ne dafa wax si Moussa Fall ne ko Xuru Mbàkke su dee sarax nañ ma ko sarax su dee jaay nañ ma ko jaay su dee maye nañ ma ko may waaw loolu dafaa xewe mooy tekku sëñ Tuubaa ko gi nga bàjjit Aminta Fall moomee ngay wax mooy firnde lii xam nga nit jëm solo su tedd la waaw kon bu ko man ci Ibrahima Fall jëlee jox ko sëñ Mbay Jaxate ku li ga dëgër na dëgg ga dëgër na cofee ga dëgër na soxna Soda yenn yàlla guddal aw fanam Baye Moussa looy tàggoo waaw tàggatoo bi de moom xanaa sant tey gërëm sëñ Jili Jaañ mi nga tudd léegi sëñ Mbay Jaxate rek lay bége wër na waroon naa barkeelu sax si ligne bi waaye gis nga ni mu mujj demee nu ngi sant tam koo xam ni xam naa bu ëllëgee nu indi ci ay wax insha allah ku ñuy wax sëñ Cheikh Mbacke Lay sëñ Cheikh Mbacke Lay maanaam sëtub sëñ Mour Kumba Kana
sëñ Mor Kumba Kan tam ak sëñ Mor Warxa Kan ñoom tam dañ doon wëlëri maam si Ibrahima Fall ba mus li na liggéey loolu liggéey bu xóot te yées alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi koy siyaare te mu nekk caaru sur mer tam ko sell la te bëgg doxinu sëriñ bi di ñaan tam suñu sang yàgg fi Cheikh Moustapha Fall yal na fi yàgg sëñ Cheikh Jëm Fall yal na fi yàgg Cheikh Seydi Muxtaar yal nañ fi yàgg sa borom guddal fan yi te wéral cër yi te saxal ci seen ginnaaw te defuñu seen ngërëmul yàlla daal yal nañ dox suñu diggante ak ñoom ngërëm lii Cheikh Moustapha Mbacke ak sëñ Fallou Ngéwal sëñ Tuubaa ak maam si Rafa ak seen sëñ Moustapha Fall Ngéwal si Rafa ci diggante raay bi ak jumaa ji sëñ Mbay Jaxate am ko diggante ak sëñ Tuubaa ak maam si Ibrahima Fall ngërëm loolu ne yal nañu ko am ci barke bis bi rek amiin barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Moustapha Seck ñu nit ni nga seddalee suñu xol seddal ko mbokki téléspectateurs yi seen xol man moom benn aajo laa lay ñaanal muy yàgg fi lool te ànd ak wér waaye am waruwaay woo xamante ni fooy demati moo lay yóbbu si barke bi maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi koy dagaan di ko tubbee suñu biir xol loolu it moom lu jàppandi loo xamante ni moom yàlla ko Cheikh Ibrahima dogalee waruwaay moom bu ko murid yi déggee léegi mu saafara moom mënut a ñàkk ndax ni muy seddalee xol yi doomi aadama yi sëñ Tuubaa dani insa atajilu amrin kaana saa ajalin aw saa atajiloo yubta ilal xiini yàlla bu ko soobee dogal mbir daal di koy gaawi mbir ma daal di am ca saasa su ko soobee mu diggee ko kenn du ko mën a tax am lu dig ba daa jot waaye rafet naa ci njër waaye nag sañ nañoo ñaan si kattanu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ne moom rek la ñu gëm moom rek la ñu yaakaar loolu dikk léegi barke maam Cheikh xam doguma la waaye ku mel ne Baye Moustapha nga xam ne saa su ne suñ ko soxlaa rek buñ ko waxee ne ko tey Baye Moustapha dañ laa soxla woon ci jotaay bi mu daal di jóge Touba te xam naa ne wóor na ma ne yéeg wàcc gi métti na surtout mag ak wëlbati ko waat tamit ñu jóge waat Pikine itam ndax fa lay wàcc dal ba waxtu yi mu ñëwaat fii te li mu ñu war a wax dafa bari waaw loolu te bàyyi nee na ma wala diw mi nekkoon ak Cheikh Ibra wala nekkoon ak Sëñ Tuubaa nee na ma loolu dara gënu kaa wër su ko defee daal di la ñaanal bu baax a baax rajo ab dénkaane lay doon waaw dénkaane bi mooy na nga xam daal positif mag ñi suñ la koy wax du looy dégg ci ay nopp dong nu fedd li positif fas yéene jëfe ndigal tey mooy ay tere te jëfe ndigal li muy mel ne lu jafe maanaam mooy tere gën a jafe foofu li jëfe ndigal di mooy tere loolu daal sa bàyyi fa jaajëf sëñ Aliou Badara jaajëf di jaajëfal bu baax mbokk yi ñu doon topp rek xam nga sëñ Abo Mbacke moom Serigne Modou Aïssa mi ngi Fatick waaye moom dafa ne Cheikh Ibrahima Fall rek lay dund te saa su ne du bàyyi day bàyyi xel jotaay bi da ko tardi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax bàyyi Fallu sëñ Modou Aïssa sëñ Abo nee na moom ba tey day takkal xasaay moom tubaarkàlla mu ne ko loolu nag Cheikh Ibrahima toll noonu di jaajëfal bu baax a baax mboolem njabootu sëñ Babacar Ndaw yëpp nag di siyaar ak ñaanal njabootu Baye Tall Ndaw moom Baye Cheikh ñoo bokk ndey ak Baye da ko tàmbalee ci Serigne Mbaye Ndaw Serigne Assane Ndaw Serigne Ablaye Ndaw Serigne Abdou Sakour Ndaw ñoom ñëpp ndax fan yi sax ñi ngi waajal bis bi ñu defal Baye Tall di ko fàttaliku xam naa yàggutu defe naa alxames lay doon di ngi leen jaajëfal te di leen ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér ak xéewal ba seen wayjur woon liggéeyal Cheikh Ibrahima liggéeyal ko sëñ Mor Talla Fall lépp mu feeñ ci ñoom waaye di beral nuyu akub siyaar Serigne Amdi Ndaw ñaan suñu borom dana ko fa yàggal bu baax a baax di sàkku ci murid yëpp ñu ñaanal ko di ñaanal baax mboolem njabootu Baye Cheikh gi yëpp fàttewuñ kenn di jaajëfal ñëpp nag mboolem ñu doon topp bàyyiwuñ kenn waaye Baye Khalifa Fall nag ñu ngi koy ziar bu baax ndeysaan jaajëf sëñ Khalifa bëggul sax ko tudd waaye maa ko tudd ndax wolof dafa wax ni jëf yu wële làmmiñu borom sobe la ca waaye làmmiñ ñu koy seere ñoom seere la ca day jëmm joo xam ne yéen nag nañ ko ñaan saa bu guddal fan wér ay cëram ak mboolem nag yowatu sëriñ Assane Fall bi ay baay mi ànd ak sëñ bi ak ay magam ak ay rakkam ndax ndogu yi ni mu toll nu mu mën a toll sëñ Kali Fall moo koy coordonné fi mu ne sëñ am di jéemal xam fu dërëm di dugg wala fa ab tànk di dugg magam yi fi nekk itam ak lépp loo xamante ni sëñ am di Kali Fall rakkam jox na ko wala ab taalibe wala ab seex wala soppi wala wëlëre sëñ Kali Fall koy womat ba teg ko ci aw yoon woo xamante ni benn dërëm bi ci ni mejjete dara du ci jàddali tax ñu indi ko kon nag xel ma ak coono bi yal na ko sama borom fay di ko ñaan bu baax a baax ak sëñ Alaaji Fall ak mboolem njaboot gi yëpp rek tubaarkàlla jërëjëf di ziar bu baax a baax nag kon yaa Awa Gaye soxna Awa Gaye duñ ko fàtte ba soxna Astou Fall waaye di ziar bu baax Baye Khalifa maa jox duñ ko fàtte benn yoon moom tamit di ko ziar bu baax a baax sëñ Mamour xam naa ni laataa ñuy ñaan ziar mbokk yi ñu àndaloon si liggéey bi
waaye di ziar ak ñaanal ak sàkku ñaan si Serigne Cheikh Ngounda Fall sunu borom gën a guddal fanam te wéral ko moom ak njaboot gi yëpp mu yàgg si kanam njaboot gi barki maam Cheikh Ibrahima Fall li mu yéene liggéeyal maamam mu def si lu kawe njortam barki maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Abdallah Baye Fall moo nekkoon si caméra bi àndoon ak Serigne Sadikh Diallo si caméra bi di ziar bu baax a baax nag Serigne Masek Diagne moom si Jazbul Mouride la bokk waaye te ziar bu baax a baax Serigne Assane Fall si wàllub réalisation bi ak Serigne Lamine Ndiaye mi nekkoon si wàllub régie bi nga xam ngeen ne émission bi kon dellu si na di bëgg te namoon leen lool wax dëgg yàlla te lépp xéewal la Baye Moustapha Seck li ñu waxoon rek sunu borom gën la fay yàggal te nga ànd ak wér te jàppandil sak déplacement ngir ñëw lii nga xamante ni yaa ngi ñu koy defal di ko defal mbokki jullite ak mbokki taalibe lépp ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall nga yàgg koo taxaw sunu kanam barki maam Cheikh Ibrahima Fall wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin amin la